tey jii nag prostate la ñu bëgg a waxtaaneek moom mu indil ñi ci li nga xam ne moom moo di xam-xamam. docteur sunu laaj bu njëkk rek lan mooy prostate d'abord. ci tàmbali bi ni ngay waxee laa xam ne ci lii la ñuy développé wax dëgg yàlla. dama la bett moom dama la bett. waaw bii ça me fait plaisir. li firnde na nga man sama sortie yëpp duma dicté journaliste loo may poser question jamais de la vie te noo ma bette rek baax na bokkuma ak ñooñu nga xamante ne dañuy louer sax ay salon pour def ay vidéo prostate nag góor moo koy am jigéen du ko am organe la bu nekk ci appareil génital masculin même góor bi koy am la plupart à partir de 45 ans la te 99% ñi am 45 ans la c'est très rare nga gis ko amul 45 ans di am prostate très rare néew ma nag amul parce que dañuy faj ñoo xamante ne am nañu 40 ans di faj prostate nii sax may wax yow tey rek recevoir naa kenn de la Casamance 40 ans la am mu ngi faju prostate mu doon lu sonnal mag ñi man moom damay naan tubaab fajul dara ma am ci ay témoignages même ay pharmaciens ak ay docteurs képp kuy ñëw ci man wala ñii doon ñëw ci man gis nañ ne am na benn docteur bu mës a taxaw foofu yuuxu maa ko fajoon prostate mu jógee Saint-Louis mu ne ñoom bu ñu laalee nit ki mocc nit lay doon waaye résultat c'est-à-dire ñoom bu ñu boo amee prostate il faut ñu sonde la wala ñu jox la ay comprimé comme Cardox boo ko jëlee boo moytu à vie nga koy jël wala ñu def la sonde dafa métti bu yàggee ñu opère la parce que day am góom bi nekk cancer moo tax may naan tubaab fajul dara parce que même diabète boo ko amee comprimé à vie ngay jël tension boo ko amee comprimé à vie ngay jël drépano boo ko amee comprimé à vie ngay jël cholestérol boo ko amee comprimé à vie ngay jël goutte boo ko amee comprimé à vie ngay jël man damaa xamul tubaab lan la faj wax nga fii ci sujet bi aussi affaire puissance sexuelle wax ma tubaab ban tubaab mooy faj puissance sexuelle à part aphrodisiaque yi ñuy joxe dinañ ci ñëwaat prostate nag la plupart ci hypertrophie lay commencé mooy PSA bi boo ko defee nga gis volume bi yokku yàlla bi ma tiim xam ne de même pas 2 heures de temps am na benn pas bu jógee Grand Yoff bii ci résultat yu ma indil PSA bi monté na mais commencé gul di jóg guddi laaj naa ko ñaatoon lay jóg mu ne bizarrement guddi gi di jóg xanaa bu naanee ndox bu bëri kay même bébé bu ko naanee de saw xam nga donc tey xam naa ne volume am na hypertrophie bénigne de la prostate am na mais moom du saw et je conseille dès lors bépp góor bu am 45 ans nga gaaw nga dem defi test bi balaa muy gën a trop tard bëri na ci jàkk yi ñuy nekk ci premier rang bi yëpp paa yi dañu amee prostate ay sonde la ñu am lépp luy faj doomu aadama ci réew bi nga juddoo la nekk nit ki lu mu nulaar xam ne li lay faj fi nga juddoo foofu lay nekk dama xamul léegi nag ñun lu tax ñuy dem di jële ay garab yu jógee France wala Espagne d'accord pour lan gëmuñu suñu bopp te boo xoolee garab yi tubaab yi di ñëw di indi fii même ba ci Doliprane bi ñuy naan fii ak bi nekk France bokkul xam nga ne comprimé yi ñuy gis fii tubaab yi di ko indi boo demee Arabie Saoudite doo ko fekk boo demee Maroc gi doo ko fekk boo demee Tunisie doo ko fekk boo demee Algérie doo ko fekk dafa am destination Afrique pire encore dafa am destination Sénégal j'assume ce que je dis parce que c'est de la réalité lobby nag la ñu yor ku wax ci ñoom ñu jàpp c'est les industries pharmaceutiques comprendre nga te chaque jour nga gis ay documentaire que dañuy créer ay maladies pour vendre leur molécule d'accord nit mun na am 3 prostate nit mun na am 7 en même temps waaw nga am bu néew bi nga am bu am góom bi nga am bu metti bi wala nga am bu néew bi nga am bu tàng bi nga am bu metti bi wala nga am bu néew bi am buy sawla lu bëri bi am sax
boo xam ne man maa ngi koy am na benn wicce boo xam ne fadlu laa ko tuddee fadlu sama doom fadlu laa ko tuddee. waaw mooy boobu nag xale yi la plupart lay dal boobu nga xam bon prostate rek laa ko tuddee nii quoi mais garab boobu laay faj mooy koo xamante ni chaque 30 minutes mu dem sawi chaque 30 minutes mu dem sawi gisoo sëriñ yi ba dañ ko am. toogaay bu yàgg bi comme. avant de balaa maa feeñ. boo déggee sëriñ yi dem France wala Amérique rek loolu la ñuy faj. mais bi ma feeñee moom. ñoom ñoo koy gën a soxla dañuy yónnee rek seen nit. parce que dañuy naan ay kilifa lañ day ñëw faju man nag du ma fekkee si kenn nekkal ku la neex. dinañ am garab yi nga xam ne. waaw moom ngay fajee. mais extérieur lañ dàq faj sax te extérieur foofu la ñuy toog. garab yi ngay fajee yëpp garab ça se trouve dans la nature. da nga koy transformer wala fekk sànq ren man du ma fajee ren. waaw déedéet yaa may leeralal damay wax rek. garab lay faj. plante lay fajee. plante waaw. ay poudre laa koy def. waaw moom laay wax na transformation bi d'accord. du ma ci sax joxe ay feuilles. man tout est bien dosé bien fait. bien raffiné. mais nag ça reste traditionnel. comme si le mot traditionnel existe. ça restera et mourra traditionnel. mu ngi mel ni garab hépatite B nee nañ ma ñu def ko molécule. man dama gëm sama bopp gëm li may def. xam aussi li may def. man booy jël sama garab damay naan tel jour ngay wér. si tu respectes le mode d'emploi. léegi wax nga ma âge bi ci prostate wax nga ma ni muy ñëwee ci nit ki mooy âge bi ak différentes formes de prostate yi xëy na loolu mooy indi problème urine bi bi nga xam ne dafay sawloo boobu moom dafa am moment wala bu déparé rek boo ko commencé yëg rek ci la urine bi di ñëw muy doon temps sedd muy doon temps tàng yëpp ci yam am ñoo xamante ne bu ñuy voyager même 100 kilomètres fii ak Touba rek mën nañu wàcc 5 fois. 5 fois. mais bu ñuy ñëw noonu la ñuy def mais bu ñuy ñaar rendez-vous de bu rendez-vous amee parce que parfois dama lay jox sa garab yëpp ma ne la yóbbul. tel jour ngay wér. léegi kañ la ñuy wax. kenn sonnatul depuis bi ma amee ba léegi. kenn defatul sont. moo tax ma ñëw seet si la. parce que dama koy dégg. moo tax ma bëgg ñëw. am na nag ay urologue yu laab xol. yu laab biir yu iñaanul franchement. dañuy ñëw dañ lay yónni ci man. am na ay pharmaciens yoo xamante ne boo ñëwee dañ lay woo jox la sama numéro ne demal ci kii. lu mel ni hépatite prostate hémorroïde colopathie yooyu dañu lay naan demal ci docteur Diallo. d'accord waaw. loolu moom iñaanuñu. d'accord man moo wax la benn affaire. le meilleur urologue au Sénégal dommage rek du fi toog lu bëri. le meilleur urologue au Sénégal xaw ma ko xamuma mais c'est Magaye Gueye. il est bien maa ngi koy doon wër taayam il paraît qu'il est en voyage. nekk fi waaw dafa voyage. c'est le meilleur. le de CTO. c'est le meilleur c'est le meilleur. c'est le meilleur. man tam je suis le meilleur. macha allah meilleur yi dañuy xamante. man bref ma leer na bu ñu toogoon on va beaucoup sauver le monde. il bouge bu moytu sax moom dina noppal. il bouge beaucoup. dinaa ko ne yow yamal rek ci opération yi. li ci des man bàyyi ko ak man. opération nag man mënuma ko xeer nee naa la mënuma faj bi am xeer yi. kooku moom. bi am xeer yi est-ce que boobu bokkul ci li ñuy wax par exemple. complication. balaa cancer. xam nga ci complication la. cancer prostate lépp ma compliqué. comme nee nga prostate dafa léppam dafa compliqué donc complication yooyu mooy dem ba cancer bi ba ay opération yooyu mais coût bi du ñëpp ñoo ko am. de docteur c'est leur problème kon ñu bañ a ñëw faju. doo am ñoo xam ne yenn saa yi 49 999 boo ko indee dama la faj. téléspectateur Touba TV maa merci beaucoup c'est-à-dire man dama gëm sama bopp xam li may def gëm li may def. tu me respectes dans ce que je fais munoo ko demal deewi demal ñu lay nax demal jëli rendez-vous chaque jour 6 heures du matin nga dem ngay dagg ay ticket ñu lay fay lay ordonnance demal. garab yooyu ngay jël sax def effet secondaire ba yàq sa rein yi yaa xam sama yoon ci 50 000 day dara papa ju fi am prostate munoo fay 50 000 baaxoo. boo baaxoon di nga jur doom bu la jàppale. nañu waxante dëgg waay papa ju fi am prostate amoo doom bu la faj baaxoo laa wax. mu ngi mel ni nit nekk extérieur ne amoo ku ma yónni pour samay garab man na leen baaxoo Dakar nu mu rëy amoo fi mbokk wóoloo fi kenn baaxoo wala sa famille baaxuñu. mag yi nga xam ne dañu am prostate parfois dañuy am ay fuite de mémoire. c'est lié à la maladie. mën na la doxloo sax. sama papa naax na. parce que bu ñuy opère bi la amoon moom mi ngi koy génnee bul lañ ma woon nii je paie 1 million quelque. opération laser laa ko defal. naax na c'est fini. waaw mais laser bi efficace na.
comme ni ko tubaab yi di defee du dellu si. bu efficace nga sama papa du mel ni mu mel man sama faj rek laa gëm. léegi lu tax yow fajuloo ko. d'accord xanaa xam nga boobu sax moo tax ma jàngi prostate. moo tax nga dem jàngi ko. yërëm paa yi nag. moo tax le prix est réduit déjà. d'accord boo ñëwee ne ma retraité nga ma ne la prostate pour retraité la.